Ndiago état bi ñu gis si yow daan nañ ko gis si yow bi ngay soog a dugg ci làmb tey état bi nga indi tey lan la ku la digal loolu. waaw du dara du dul liggéey rek man moom xale laa waaw te boo xoolee xam man dama nit bu ndaw waaw maanaam man damay liggéey rek entraîné dañ may teg ci yoon waaw ku si mel ni Thomas top 5 fitness ak waa Gambie quoi ñoom Fada ak Sall mën na woon ñoom ñëpp waaw ma ne la yow lamb bëre dóor lañu wax yaa ngi dégg avant tamit man maanaam lu mu indi benn dafay tekki triple waxuma la ñaar waxuma la double looy teg triple waaw pare naa pour lépp kuy dem arme lépp nga yóbbaale kuy dem guerre da nga yóbbaale arme yëpp waaw lu mu indi benn maa nga wax fii dina fekk lu ko jaaxal trop maanaam bëre ardo bu dee keneen ko dul ardo lamb Sénégal laa wax bu dee bëre rek bëre mun naa boot keneen ko dul ardo di bëre doo mën la ardo maanaam abar ngeen comprendre maanaam bébé gis nga sax du moromu ardo noonu la demee kuy naan lu tàng suukar saa tax doxatu mais Liss Ndiago dañoo gis nga dugg seeg loo xam ne si mosoo ko dugg seeg si open press muy fas bi luñ la digal la wala lan la non digal luñ ma ko la maanaam ar la rek culture la quoi xam nga lamb culture la ñun jàmm nga lañ dëkk maanaam man bu la waxee dëgg rek sare laa ñu ko dawal sama laaj moom laa ñu ko def métier parce que alxuraan billaay sama fas ba ma ko joxee yàggul voilà pour wane ne lamb ji dama ciy delloo njukkal borom sareet yi ñoom laa ko tuddee kon lamb borom sareet yi waaw di professeur tamit di sant képp kuy jàppale Liss Ndiago di sant Pape Gueye bu baax gis nañ lim ñu jàppale di sant suñu waa Ikiri Cheikh Daado Ndour président Ndik Fall Grand Laye maa ngi sant ñoom balaa ngaa ñëw foofu ñëw ardo maanaam moo leen waxoon ne lan la leen wax ne rek dafa teg cin waaw après yéen bu combat bi jeexee guddi gi seeti leen ko ngeen dugg gàllam bu leen ko tàggu de ngeen tijji cin bi xool lu mu ciy def du am dara kon cin lam teg amul dara kon moom ardo cin ba mu teg amul dara du am dara bañee laa dëgg maanaam jàmm nga laa dëgg bañee garra doo ma ne la man seul dama leen di battre ñoom ñëpp walla yaa ngi dégg te di nuyu waa jàmm ngeen bu baax maanaam di leen woo ci combat bi képp kuy bëgg Liss Ndiago foo mënta nekk rek du woo jaañ waaw maanaam lépp boor fay lañ wax waa te boor du am rak garbal teel a dimanche nañ teel a ñëw teel a añ ba suur teel a dem stade duy ko ci kaw ba suuf lépp lu ñu bëgg dinaa leen bëggal dinaa leen defal dinaa jàpp ardo dinaa ko dugal comme ni ko bëggee dinaa ko daan dinaa ko jàpp dinaa ko dugal comme ni ko supporter yi bëggee dinaa ko daan da ngay duma kan ardo dinaa ko jàpp kon na nga ko bëgg a duma dinaa ko daan est-ce que ardo dina nangu loolu nga duma ko après ngeen ko dimanche yàggatul biir mooy ñaar boo ko mën nga jàppee rek cin taax waaw di sensibiliser képp kuy topp Liss Ndiago rek képp kuy ñëw si làmb ji di lay wax ne maanaam man maay xeex man mën naa leen xeexal ñun ñëpp xeex bi maanaam ardo la ci biir géew bi waaw bu kenn xeex bu kenn tooñ bu kenn def dara doo leen sangu ba set yaa ngi dégg waaw jëmi ki seer toog seer am dinaa def lépp dinaa leen ko dumal dinaa leen ko daanal waaw waaw tekkaaral bi maanaam bu tekkaaral bi lan la maanaam lamb ji du lamb wax lamb jëf la waaw maanaam dafa jot waaw loolu moom la dafa jot maanaam ñu xam Liss Ndiago ban nit la doon waaw Liss Ndiago ban champion la doon Liss Ndiago ban mbër la man mbër laa waaw mbër kaamil laa mbër kaamil billahi buñ ma jàppale parce que alxuraanu karim ma dugaru arrêté jàmm da ngay jàppale da ngay ñàkk ay jàppale maanaam waaw ñun amuñu jàppale mbëru jàmm nga ñëpp maanaam ñun yee tey jii maanaam ñun nit di wëri feneen rek am na jàmm nga ay mbër yu am talent ñoo fi nekk mais amuñu jàppale waaw ñun ñu jàppale gëm ñu rek barki alxuraanu karim mbër gënuñu maanaam ñun lépp mbër moom si ñun nañu jàppale di projet si yow laay waxal sama waaw na nga ñëpp seere yi moom laay waxal suñu mag la suñu xarit la suñu lépp la amante moom suñu mag la woon démb tey doo koy ñëw amante moom la gars yi wax yàlla min borom dëkk bi yaa ngi dégg may la ma tuuti ñun say rakk lañ maanaam boo ñu jàppale dañoo war a jàppale boo ñu jàppale dañoo war a jàppale ñun ñoo señ dugg sa néeg ci sa valise sol yére bu leen neex jël sa yére nangu sa birig génn ak moom du mu ñu kenn parce que say rakk lañ combat yi maa nga siy woo si bolog yi bi nga mbooloo bi fi nekk maanaam loolu yëpp yàlla la tolloon nga fii yaa ngi dégg maanaam dañ laa sos man lu may sos bëriwul ñaari bolog laa la sos ci combat bi bul dox génne ko jox gaañ nga doo xool dara dawa mais sa diggante balaa nga profité da nga wax sa Siteu muy Yalmin borom dëkk bi muy sa mag di sa xarit di sa lépp ndax tamit dañuy toll foo xam si ni foog ñuy wax ci lu baax ci mbër yi sa digganteeg mbër yi nga xam ne ñoom ñoo nekk jàmm gën si Kambaaw gis nañ ñoom ñëpp def en masse wuy si la dooleel la est-ce que yaa ngi sóoraale ñooñu seen ginnaaw maanaam yow yaa ngi maanaam yéen a gisoo seen bët ñun ñii suñu biir ñun mbëru jàmm gën ku fi yëkkati lekk jox sa morom day lekk ku fi yëkkati maanaam dañu doon dem di fubal ay mas maanaam masu mbër lañ mbër ay paak fu ne dem nañ ko ñoo bokk ndékk bokk lépp di laaj wala di sànnante ay yére
kon maanaam ñun nekku ci ay mbër waaw famille yàlla quoi ko diggante Baye Fall man may liis yaa ngi may poñe de liis poñe bi nga may poñe lan la xanaa da nga maa jaawale ak Ardo poñe bi nga may poñe lan la liis li may wax bàyyi poñe bi liis yaa ngi may rey de liis yaa ngi may rey de non li may wax ah poñe bi yàgg na waay waaw tamit maa ngi sàmm nag maa ngi woo Baye Fall yëpp di waa di nuyu presse bi tamit aw ma seen fay waaw di nuyu suñu waa équipe bu baax mbëru jàmbur yëpp ñu ngi teew ñu ngi teewu yaa ngi dégg tamit di leen sant bu baax di wax ni combat bi combat borom Konaté la maa ngi ñëw di sant suñu waa équipe président yi Ndik Fall Abdou Diouf Père Moussa Gabar Djibi Ndiaye yaa ngi dégg Gana Laay tamit di sant Sëbër Alo Dakar di sant mafia CFA bi yëpp waaw di sant mafia Tadabou Rouge bi di sant suñu Pape Gueye suñu papa gis nañ ni ñu taxawoo baax a baax ñu ngi xaar lépp xam nga wax di sant Mame Sey Touba ak Samou Ndour di sant tamit waaw képp kuy jàppale Liss Ndiago maa ngi lay sant waaw di wax ni maanaam bëgg li sañu ñëw dañ ko bàyyi xel looy yóbbante Ardo lay seetaan Ardo lay seetaan lan ngay yóbbante Ardo dinaa ñëw si boobu Ardo lu lay yóbbantal mooy nga toxal say bët nga xool nga xool nga la maanaam demee ñëw na doo dee gore naa la saaga sa profil def si Liss Ndiago